ngir fàttali ndigalul sëriñ bi. sëriñ bi nee na ni ñu ci taxawoon naka jekk rek ndax yoonu njëkk waat ñëwoon nañ fii ci moom. nee na dugaloon na ci itam ay kàddu. ngir soññ nit ñi. ñu jéem a sàmm ndigal yi. nee na ndigal nag ñu ko waxee rek ñun ñëpp ñoo ko bokk. képp ku di murid rek ci nga bokk. ñi mboolem ñu dëkk Touba. sakkantumaan nag ñi dëkk Touba. nee na mi ngi fàttali mboolem ñu bokkal yëf yi. te sañ leen a digal. ñëpp ñu góorgóorlu ci. nee na ñun Baay Faal yi ñun lañ jox liggéey bi. waaye nag nee na ñun ñëpp ñoo ko bokk sëriñ bi da ciy jiitu rek monsieur di xel yi ñu fi nekkal seen. nee na képp koo xam ne sañ na laa digal. na nga jàpp ci ndigal lii. nee na mënuñoo jot Baay Faal yi waaye nu jéem a roy Baay Faal yi. lépp lu man rek ci doxal ndigal lii ñu def ko. nee na murid yëpp ñoo ko bokk. nee na nag sakkantumaa ngi nekk Touba nag. nee na yéen rek la ñuy defaral de. kenn ku ne war na cee jàpp kenn ku ne bëgg na njariñ ak lu baax ci yow. nee na nan maase nun ñëpp góorgóorlu ci. gis lu nu war a bañ ñu bañ ko. gis lu nu war a tere ñu tere ko. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf suñu daam jërë ngeen jëf.